barki démb bi mu demee moom ba Macky Sall xam na ni amul bilan bu ko mën a fal fii Sénégal liggéey lu tax sénégalais yi mën koo fal bu doon nag ay français ak ay turc ak ay marocain ñooy fal dinañ ko fal parce que ñooñu yoroon liggéeyam bi mu demee ba xam ne amul bilan mu ne naa fexe ba sama inauguration yi may def nga xam ne yu ci bëri ñëpp xam nañu ay chantier yu Ablaye Wade lancé woon na ya ca des pertinence économique ak sociale bi amu ci mu ne tey sama autorail bi il faut ma inaugurer ko nu mu gën a gaawe ci contrat bi mois de juin la ñu waroon inaugurer terre bi mu ne tubaab bi il faut que mois de janvier ma inaugurer ko tubaab bi ne ko d'accord waaye pour loolu il faut nga joxewaat xaalis bu bëri il faut nga joxewaat xaalis bu bëri ni mu tuuti am na benn 50 millions d'euros bu ñu fi yokk waaye yemuñu foofu mooy am nañu suñuy société yu nekk Sénégal yoo xam ne dañu defoon fraude fiscale ba ñu bind leen l'impôt dañoo bëgg nga annuler impôt yooyu mu nangu loolu tubaab bi ne ko boo ko defee nag dañu fexe ba autorail bi tàkk gannaaw bu tàkkee dina doon Dakar ba Diamniadio waaye mënul dellu si de parce que benn allée bi rek la ñu am leneen li mënagul pare kon moom yitteem yëpp mooy na dugg ci autorail bi Sénégalais yi ne waaw yi de dafa mel ni autorail yi ñu doon gis ci film ya mu taxaw ci bunt bi tàllal loxoom ànd ak gàngooram ak woykatam yéen a ma gën a xam woykat ba nag xalamal na Diouf xalamal Wade tey mu ngay xalamal suñu waa ji man kay duma xalamal mukk ci àdduna